couplement bo di Mia ak Abdou jamono ji bu ñu moyul ci tas la ñu jëm li koy firndeel di ay jafe-jafe yoo xamante ne nag soxna si di Mia mu ngi koy dund ci biir néegu sëyam te nag kenn xamalu ko Mia ak Abdou nag ñu leen doon gis ci réseaux sociaux yi ñuy fësal li nga xamante ne moom mooy seen bëggeel seen complicité kenn dootu ko natable moo xam ay plateau de télévision yu leen di invité wala sax ay sorties yoo xamante ne nag doon nañ ko def ñoom ñaar di fësal ay photo ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi ñëpp daal di leen a ñee waaye nag niki démb la ñu yeewu ay xibaar yoo xamante ne nag dafa jëm ci seen divorce boo xamante ne nag mu ngi yoot yooyu xibaar nag suñu nattaango yu Seneweb daal di koy fësal ne ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy couplement bo di Mia ak Abdou jamono ji nag nekkuñu ci jàmm ndaxte nag àllarba li ki nga xamante ne moom mooy soxna si di Mia solu ba jekk gàddu saagam ngir dem fa nga xamante ne moom mooy ca marché ba jënd ay tissu yoo xamante ne nag da koy ñaw modèle yi nga xamante ne nag dañ koy faral di gis mu koy sol moom ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou ñu koy dàkkantale No Face noonee nag la Mia rombe ki nga xamante ne moom mooy Abdou mu ne ko nag nu duggaat ci biir changé li nga xamante ne moom mooy ay yére coow daal di jóg Abdou daal di jàpp ki nga xamante ne moom mooy Mia dóor ko ba muy bëgg a dee Mia daw dem ci ay mbokkam ay waajuram ñëwaat gaare seeni woto jël la nga xamante ne nag jotoon na ko am ci kër kookee di Abdou daal di yóbbu seen doom ñoom ñaar ci fàttali def nañu juróom benn at yoo xamante ne daal dinañ koy sëy ci boobu sëy sax doom bu jigéen daal dina siy sosu waaye nag ñu ngi xamal ni Mia fay na sax ñeenti yoon yoo xamante ne nag demoon na ci ay mbokkam te nag saa bu demee ay mbokkam daal di koy dellu siwaat ndaxte nag santuñu ko lenn lu dul sëy waaye nag bi la yoon ay mbokkam dañu sës rek jël seen doom teg ko ci seen wet jamono ji nag seenu tàqaliko mu gën a leer seenu ànd Mia wax na nag ay violence conjugale yu métti yoo xamante ne nag da koy dund ci biir néegu sëyam te kenn teggu ko ku dul Abdou mi nga xamante ne moom mooy borom këram maanaam nag ay méttital ay dóor ay saaga yoo xamante ne nag juróom-benn at yi nga xamante ne def nañ ko yépp mu ko doon dund waaye nag lu ci mën a am ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi daal dinañu joxe seen avis jàpp nañ ne nag yooyee kàddu wala sax xew-xew bi nga xamante ne am na jëm ci seen divorce mën na nekk ci beneen wàll li nga xamante ne moom mooy ab sortie album wala clip wala lenn loo xamante ne nag dañ koy waajal jëm ci seenu carrière di këlli-këlli ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan bi ñi ci ëpp nag ci seeni commentaire loolee nag la ñuy xamle lu ci mën a am nag daan leen ko toppal dégtal leen ko ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV Sénégal wéy leen di abonné suñuy page te bu leen fàtte benn yoon bés cloche de notification bi ngi jot bépp vidéo bu KS TV Sénégal dugal